oui maa leen booleeg moom pour ma xam kan moo gëm alaxira ak kan moo am duut sikk sàkk ci alaxira borom nee na maa ngi wattu lépp xam naa lu ne borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi di Liwaa Shams nag gis nañ ni numéro 19 bi nekk ci virus bi benn code la bu bàyyi ko ci araf yi juróom-ñetti turi yàlla yu rafet bokk na ci allahu huwa aljabaarul muntaxim allahu huwa aljabaarul muntaxim nee na yàlla ci boppam moom yàlla mooy kii wane dooleem léeg-léeg mu riposte fayu bu tooñ ëppee mu fayu konte leen allahu huwa aljabaarul muntaxim 19 araf la bokk na ci allahu huwa alqahaarul muqtadir nee na yàlla moom yàlla mooy ki not ñëpp mënal na ko ne dara kenn tëwu ko ak am moyen yu mbugale jaamam yi ko tooñ konte leen allahu huwa alqahaarul muqtadir fukki araf la ak juróom-ñeent allahu huwa aljabaarul muntaxim fukki araf la ak juróom-ñeent allahu huwa alqahaarul muqtadir fukki araf la ak juróom-ñeent bokk na ci tur yàlla yooyu inna allaha zul quwwatil matin nee na yàlla mooy borom kattan mooy borom doole yàlla dëgër lam décidé kenn du ko ci génnee ko neexee nee na konteel inna allaha zul quwwatil matinu fukki araf la ak juróom-ñeent bokk na ci inna allaha qawiyyun wa sadidul batsi yàlla ak am doole ay bu la jàppee bu la nee bu ma la jàppee bu la jàppee dina metti de inna allaha qawiyyun wa sadidul batsi fukki araf la ak juróom-ñeent bokk na ci inna allaha huwa faalun lima yuridu yàlla mooy def katu lu mu bëgg a def kenn forcé wu ko lu mu bëgg a def da koy def lu mu bëgg a def rek da koy def te boo compté inna allaha huwa faalun lima yuridu fukki araf la ak juróom-ñeent bokk na ci tur yooyu laa hawla wala quwwata illa billah ay waay jaam amul pexe amul kattan de pexe ca yàlla moo am kattan ak pexe laa hawla wala quwwata illa billah fukki araf la ak juróom-ñeent bokk na ci tur yooyu ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah nga ñëw dugg si nag nangu ni seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla nga bàyyi lépp loo doon jaamu ñëw jaamu yàlla loolu boo ko compté fukki araf la ak juróom-ñeent bokk na ci ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi seede di dëggal ne muhammad ndawal yàlla la moo ko yónni ay waay fukki araf la ak juróom-ñeent moom ashhadu anna muhammadan rasulullah kon lu des ñëw dugg si wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah jàmm àddina am ak bu àllaaxira léegi nag affaire bi am na médecine moderne seen rôle mooy ñu farewoo faj bi ñi feebar bi dal ñu faj leen ci seen kemtalaayu kattan ci seen xam-xam ni mu toll faj day tuyaa baañ ci jàngoro ju nekk am na saafaraam nañ faj lu ñu man yàlla nag mooy wéral ba pare itam ñu jox nit ñi ay conseil te ñu sàmmonteeg ak yàlla mi leen bind di rahmaan nga defee ñu am payu yàlla def ci barke ca la ñuy faj yàlla wéral leen bu dee autorité réew yi yëpp nag seen rôle mooy fexe mbas mi bañ a tasaaroo ci seeni citoyen mais ñu jaar ci yoon bi gën a baax yoon bi gën a woote jëm ci ragal yàlla mi leen bind ànd ak yéene bu sell mais bu mu doon yéene pour gàllankoor benn ak benn droit contre benn objectif boo xam ne bu mucc jàmm lay woote lu baax la yàllaa ko santaane ñu def ko contre ku mënti doon di ko baax buñ ko def dañ def rek te yàlla tax ñu bàyyi xel yàlla mi bind jaam yi yàlla nag mooy jëlal paar jaamam yi te mooy protéger jaamam amma jaamu yàlla yi nga xam ne ay jaami yàlla yi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala wax na ci ñoom nga xam ne dañoo jubóog moom ba di wër yàlla yitteel leen
bañ di ko laajte yàlla yóbbante ci ñoom ne wa ida saalaka ibadi anni fi inni xaribun sama jaam yooyu nga xam ne dama leen a yitteel ñu di ma wër di ma laajte ne leen soriwuma leen ku jege la buñ ma ñaanee ma may leen buñ defee demande ci man ma nangul leen buñ ma laajee ma jox leen waaye nag nañ def tout pour ma nangul leen ñu jaar ci yoon ba bu ko defee ñu gindee ko xam nan ngay def ba yàlla nangul la yàlla waxaat ak ñoom ne leen ñaan leen ma may leen ma nangul leen waaye ñu rëy bañ maa ñaan danañu dugg safara ëllëg torox kon nag gaa yu baax yi di jaami yàlla yu baax yi seen rôle mooy ñaan parce que mbir mi mbas la li ñuy wax albalaa sa yonent bi alayhi salaam sayyidina Muhammad nee na laa yaruddu albalaa illa duaa nee na balaa moom ñaan kese moo ko mën a delloo du leneen nag ñaan kese moo ko mën a delloo yonent bi alayhi salaam du waxantu wa maa yantiqu anil hawaa te nee na laa yaruddu albalaa illa duaa balaa bu amee ñaan kese moo tax yàlla delloo ay waay kon nag wa najjinaa min jumlatil balaa yi yow yàlla nag ñu muccal ci mboolem balaa yi dunya wa uxra malikal asyaa yi ci àdduna ak ci àllaaxira yow moom mbir yi mi ngi sa loxo de axrix lanaa fii lujuji salaama fii diina wa dunya bi la maxaafa yàlla nag ñu labal ci lëggi mucc yow yàlla ci suñu diine ak suñu àdduna ba duñ tiit wa walidiina rabbi wal awlaadi wal muslimina umalil bilaadi ak sunuy waayjur yow sunu boroom ak sunuy doom suñu njaboot ak jullit yëpp yàlla na nga matale mucc googu jàmm jooju ci réew yëpp nag réew yëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية واليقظة المتحققة الحائطة بمركز الكون ونور الأقوال المتكلمة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأسائل مدري أرباح الملاك لكل مصاب من البحور والأواني ونريك اللمع الذي ملأت به كرك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأكبر صراطك من الشمس اللهم صل وسلم على ذوات الحق بالحق الكنز الآدم إفادتك منك إليك لحالة نور المسلسل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بك الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا